asalaamaaleykum mbokk yi baaxoo di seetaan seen jataayu taalif ci Malikia TV ñu del nag di mu seetaan sant su borom di jullit Seydou Diop Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di ziare kilifa diine kilifa aada kuy def lu baax di wax lu baax ñaan la jërëjëf rawatina kilifa yi nga xam ne ñoo waral jataay bile tey nag dañ daan faral di indi ay mag waaye tey dañoo indi kenn koo xam ne maanaam ne tout tànk la waaye nag nee nañ garab ci kaw lay fekkante asalaamaaleykum Ibrahima Seck. waaleykum salaam wa rahmatullah sëñ Abdoulaye ñu ngi lay nuyu di la ziar di wax Sénégal ak àdduna yàlla na fi jàmm yàgg kuy sénégalais foo mënta nekk yàlla na la suñu borom defal jàmm. segam jàmm gën jamaate ku yàlla defal jàmm nga am jàmm yàlla na nu yàlla defal jàmm. amiin yàlla na yàlla barkeel sunuy mbir ba luñ yoroti mu toll ni jamaa. amiin leeral sunu yoon ba fuñ jëmati mu mel ni yoonu jumaa. amiin yàlla na nu yàlla musal si jommi ak jàmmaarloo yàlla na nu yàlla jàmbaaral kàttanal ñu ba fuñ mën a toll di sant naan alhamdulilah yàlla na nu yàlla may koom gu bari ba ñuy mën di joxe. yàlla na nu yàlla may xam-xam bu am njariñ ba ñuy mën di waxe yàlla na nu yàlla may xel muñ ko jaamoo ba àdduna bi ñu mën fee texe yàlla na nu ko yàlla nangul ba yowmal xiyaam suñ jaamu ga du dooni naxe yàlla na nu yàlla musal si saytaane ki pexem ku ko dégg na ni amin te xam ne ñëpp la ñu waxaaleel waaye amin waay ko dégg na ne amin fii mooy jataay taalif kon boo gars yi nañ ne amin yàlla nangu li nga xam moo di ñaan Ibrahima foo gane àdduna maa ngi gane àdduna Saalum waaw waaw naa kon xam nga dimbu waaw xam naa dimbu waaye dégg naa Saalum nag ñoom seen togg day tàng de wala bàyyi nañ loolu waaw tàng moom baax na ci lu ñuy togg nag dafa war a tàng de waaw tout tànk ndax jàng waaw jàng naa daara yan daara Serigne Jibril Bousso bu Mbaayeen waaw foofu mooy dëkk ba waaw foofu mooy dëkk sama dëkku maam waaw sëñ Jibril Bousso mbaa sonaloo ko woon lool. déedéet sonaluñ ko woon. génn jàpp ginaar rëbbi jaar jam picc këpp wóor lu ne nga dugg ci mbaa bokkoon ci ñooñu. non bokkuñu woon ci ñooñu. waaw noo meloon ca daara ja. comme ni ndongo yi war a mel rek. ndongo lu mën a mel. nekk ci daara ji di jàng di sàkku xam-xam di dégg ndigal di bàyyi tere. waaw. noonu nga fa nekkee woon. waaw noonu lañ fa nekkee ci man at. parce que ba 99 ba 2006. maanaam atum junni at. ak juróom-ñeent ak juróom-ñeent. si diggante nag jàng naa fa tamit. ba 2006 muy ñaari junni at ak juróom-benn. jàng naa tamit muy juróom-ñaari at. muy juróom-ñaari at. si école Laay Bamba tam bu Mbaayeen. jàng naa fa arab. waaw ba tey ci Mbaayeen. kon nga boole alxuraan bi nga noppee. jàng arab nga jàll ci njàngum arab. waaw ginnaaw loolu. waaw ginnaaw loolu nag si laa ñëwaatee suñ kër fii Dakar di jàng métier tailleur. fi nga bàyyi koon dem foofu. wala foofu nga jógee ñëw fii. foofu laa jógee ñëw fii waaw. bi nga nee cëpp Ndakaaru ak yaatam. yaatuwaayam ak i taaxam. ak raj-raj loo ji. loo dund foofu. waaw dund nañ rek comme nañ ko gée comme. jaaxle nga waaw. ñaan wàcc bees baa ngi. ñu ne wàcc bees baa ngi nii. kaw baa ngi. kaw baa ngi ku jóge woon daara jaa ngi nii. noo dundee loolu. waaw loolu de comme ni ñu koy dund xam nga boo jógee daara nag dina xaw a am ak coppitiku. baa nekkoon xale bu bari doole ku wax rek nga ñaan ko. non déedéet. waaw bi nga ñëwee Dakar loo fi def. bi ma ñëwee Dakaru ci laa doon jàng naa école de football jàng naa tamit tailleur. jot ngaa football. waaw jot naa jàng école de football. waaw kon mën ngaa football. waaw mën naa football école de football wala ba tey yaa ngi ci. waaw léegi damay def sport comme nii rek de temps en temps. waaw école de football Bamba Soli laa nekkoon fii. waaw ginnaaw école de football boobu. après nag si laa di jàng métier tailleur. waaw. mbaa defoo foofu it morso bu lang rek ngaa def njaxas. déedéet duñ jël morso ko mën de. damaa bëggum njaxas te moom wóor na ne amul benn morso bu war defal waaj njaxas ku ñëw rek mu njoof ca. xasal la. mbaa bokkoo ci ñooñu. non bokkuñ ci ñooñu. sa patron daana delloo morso. waaw daan na delloo morso. loolu léegi xaw naa jafe de. waaw dañ naan delloo morso moom di koy nuyu di ko ziar bu baax a baax. mbaa métier ma jot naa mokk. waaw métier mokk na ba final léegi nii ñoo ngi di ñawal suñu bopp. waaw da nga am sa yëfi bopp. waaw jàng-jàngaan soo mokkalee. ber sa daara. mbaa daara ja samp nga ci njub. waaw ak doylu ak xaar yàlla. waaw. kon nag fi ñu toll ñooy ñawal jigéen ñi wala góor ñi. ñëpp góor ñi ak jigéen ñi. ñan ñoo gën a neex a ñawal. góor ñee gën a neex a ñawal. waaye dégg naa jigéen ñi daa ko fay de wala. waaw jigéen ñi ñoo ëpp lu ñuy ñawlu. mais góor ñee gën a neex a ñawal ñoo ëpp ay xew. waaw ñoo ëpp ak góor ñi léeg-léeg bu ci seen soxna jàppul duñ am luñ sol. léeg-léeg ñu ne nag islam nee na nga dëkkoo ko dundal ko wodd ko faj ko waaye woddoo ndax góor ñaa ngi koy def. waaw am na ñu koy def de. am na ñoo xam weeru nekk ñu xotti am ndóbina ñëw ñawal seen soxna. waaw lu mel na mag daal nu wax rek sama maam lu ma daan wax. nu mu wax. ne soxna moom ni nga yore rek nga koy yore. ndax na nangu loolu. ndax doo ko waxtaane laata nga ciy dugg. waaw
ah man de yaakaar naa ne nit moom ni mu yore rek lay yore soxnaam. am na ñu ne jigéen boo ko naxul doo ko takk de. boo ko naxul doo ko takk. am na ñoo xam boo naxul doo leen takk ndax ànd nga ci loolu. non man ànduma ci loolu. déedéet. bu lépp leeree dëggu ndax say naam. man tànn naa lépp leer ma bañ a am. waaye lépp na leer. Ibrahima gis nga googu luq sa bët yi de. fas yéene koo ñàkk de. waaw xëy na tamit loolu. soobaa ndax doo lay pexe. xëy na tamit loolu la. waaye daal loolu am li ci kanam ko ci dëggu daal moo ma gënal. li ci kanam rawuli gët. waaw ginnaaw loolu nag loola boole ak taalif. taalif moom dama koo donn. dama koo donn. foo ko doon ne. ci samay maam man ku ñuy wax Samba Dieye Seck ak Mamadou Dieye Seck. ñooy sama maam. te bokk nañ ci njëkk a yaatal taalif ak wolof ci réew mi ak li ko wër. fu ñu dëkk woon fële ca Saalum lañ dëkkee. waaw Saalum lañ dëkk. ay mbindkat yu mag lañu woon ci làkku réew mi. waaw ci làkku réew mi. dañ doon taalif di yaatal. waaye am maam buy taalif taxul nga mën taalif noo def ba mën taalif. waaw man comme jàng naa daara. jàng naa arab. di ci bëgg ko. tamit ak ndon li taalif moom du kenn moo ma ko jàngal. noonu rek la ñëwee ci man. daa tëdd guddi. man luñ la sol la wala lan. waaw lépp ngi ci boor bu ne. nooy bind da ngay mer bind wala jaaxle bind wala jàq bind. ci anam yëpp dinaa mer bind dinaa kontaan bind dinaa gis lu nit dund bind di nga génn ci àdduna bi dégg ak xam nga bind. waaw ginnaaw taalif yooyu ndax am nga foo ko doon waxe ndax am naa fu ma ko doon waxee. waaw def naa ay jaar-jaar yu bari ci ay télévision ak ay rajo. bi ci gën a siiw mooy ban. jataayu taalif. jataayu taalif bi ma defaloon DTV. jataayu taalif boobu moom. waaw ñu bari seetaan nañ ak ba ma defoon 2STV. maak Tunkara. waaw yooyu ndax jot ngaa jaar ci benn télé. waaw 2STV. DTV. yooyu jaar naa ci benn télé sax doon fa animé émission. nga doon animé. ma doon animé. cosaan ak Ibrahima Seck taalif la tudd. kon boog àdduna. man àdduna maa amoon naqar ak tiis am li ma leen bëgg a yeggee man sonn naa lu nit ñi yàq ñu ne àdduna amul kuy sàmm sama der bi yàlla mi ko mën maandu na waxkatu dëgg bareetul kóllëre bareetul mbokk soreetul ñu ne àdduna maa leen xajoo fa ngeen ne woon mënut woon leen a dëkkee maa leen dëkkoo daggal leen i bàmmeel mën a àdduna man àdduna bul soxor bul iñaan ndax yàlla sunu borom amul moroom lu mu dogal nangul ba mu xam ne amoo moroom nangul bépp dogal tey wéetoog sa boroom loo soxlaati ñaan ko sa boroom loo yéene sa bopp nanga ko yéene sa moroom boo ko deful sa xel dina la yedd na la sa boroom du sa moroom nit mënoo ko soxore ba xañ ko xorom mënoo ko bëgg ba bu ñuy rocci ruwam du dem nanu fexe xam sunu boroom am na ñoo xam ne duñu saytaane waaye bu deewee ñu ñàkk xarit ndax liggéey yëpp saytaane mooy fexe ba ñëpp di mooy borom bi fexe ba ku baax ñu bonal la ku nekk si njub te da koo bàyyi ñu sonal la ca dëgg-dëgg ñooña ay saytaane yu soxor lañ réew mu ñu dégg ne ña ca ëpp dañoo jub ñu takk ñoom ñëpp daal di jug dugg ca réew ma fas yéenee def góor ya borom ñaari tur ya jigéen ña tekki sër ya jëlee ñenn ña ca kër ya yóbbu seeni réew ya tàggat leen ba ñu mën a yàq si suuf ñu delloo leen seeni réew ya réew ma saytaane kenn dootu ko fa néewal doole kuréelu saytaane yi ngeen di gis ñoo ko fi xewal lànk leen bañ leen bu leen dugg ca mbir ya ndax làmmiñ lu mu laaj am si jàmm ba mu des jox ma kaani bu mu sii ci wulit xol ba riir na bu ñooña bàkkoo saytaane ngemb na doon na mbër ma ubbil téere ya xool dig la yeeg tere ya yoon wañu xàll ka fa aw réeri nga ndax dëgg fa mu newoon jugu fa ku leen jublu du mooyu nga téere ba ku naw seen jukko xër nga ndax bànneexu bakkan la ñu def cër ba nanu fexee xam sunu borom ndax bànneexu bakkan la ñu def cër ba nanu fexee xam sunu boroom waaw dafa mel ni ñu fa nekk lu leen neex ba mu yàgg àdduna di wax ak ñoom. àdduna di wax ak ñoom moo tax mu àddu. àddu mooy nga yëkkati. ay kàddu. am ñoo ko jëmale. moo tax mu ne man àdduna maa amoon naqar ak tiis. am yi ma leen bëgg a yeggee. man sonn naa. lu nit ñi yàq ñu ne. àdduna amul. kuy sàmm sama der bi yàlla mi ko man maandu na waaw moom sonn na de moo tax mu ne amul kuy sàmm sama der bi yàlla mi ko man maandu na waaw muy wax ak nit ñi ni ñu nekkee moo gënul de waaw parce que maanaam am na ci ñooñ lu ñëw rek ñu jiñ ko àdduna yow loo def rek jiñ ko àdduna te àdduna moom wax dëgg yàlla mi ngi lay muñal jotawul ak yow da dalaa bàyyi rek ngay dund sa dund waaye lu ñëw rek nga raax ko ci ne àdduna moo tax mu àddu wax ak nit ñi fii mu ne fu ne nee na la sa boroom du sa moroom nit mënoo koo soxore ba xañ ko
xorom. Kon nit ki lu mu war a am yàlla bind na ko démb laata tey. waaw lu tax nit ñi soxor. te warul nag moo tax mu leen wax ne mënoo ko soxore ba xañ ko xorom. mënoo ko bëgg ba ñuy rocci ruwam du dem mu ne nanu fexe xam suñu borom. waaye nu mu jar naa déglu waay. moom nag moo leen di delloo si. ci seen borom lan mooy ñi ko dëkkee. doomu aadama yi. maa leen aajoo. maa leen xajoo. fa ngeen ne woon mënut woon leen a dëkkee. maa leen dëkkoo daggal leen i bàmmeel mën a àdduna. fu waay gàddaayee fekkaat ko fa. foo jógee fekk ko fa. moom daal mu ànd ak muñ rek. bàyyi la ak li fi nekk. nga def la neex. ngay dundee na la neex. waaw am na baatu olof yi wax fii. sànq wax nga ko maa leen xajoo mooy lan. xajoo mooy moo leen yaatal ci boppam. waaw moo leen yaatal maa leen dëkkoo. daggal leen i bàmmeel. mën a àdduna. mu ne moom moo leen dëkkoo ba noppi tamit bu ngeen demee ba nga xam ne dañ naan nit ki dog na. mu ne tamit man maa leen xajoo ba mën leen daggalaati bàmmeel ñu suul leen ci sama kam. ñuy dund. muy ànd ak ñoom. buñ noppee dund mu xajal leen yaatal leen ñu am fu ñu tëdd. kii mu jar naa bàyyi xel di. ak mat a bàyyi xel. mat naa bàyyi xel de ndax kenn nu ko rëcc de. déedéet. waaw wéet ak sa borom. moom de ku mu daggali bàmmeel. def naa ñooñu wéet ak. seen borom. wéet ak sa borom maanaam mu ne nangul bépp dogal tey wéet ak sa borom. waaw wéet ak sa borom mooy lan. mooy luñ ci mën a faram fàcce bari na waaye daal lu ñëw rek nga delluwaat ko sa borom. te koy sóoraale ci sa bépp mbir. waaye am na ñu ko mënul de. waaw lu jafe la ñu ne yàlla waaye daal. waaw ndax dafa jafe ndax lim jafee tax. jafe gaa tax. ku am ngëm dëgg moo man loolu. waaw ak ku sunu borom dimbali sax. nu man def ba man am ngëm dëgg-dëgg. di farlu rek. ci jege-jegelu sa borom. loolu dina la si dimbale waaye sunu borom moom dëgg jege ko moom moo lay xëcc sax ci boppam. sax ci ndigal yi moytu. tere yi. mooy tere yi. sa xel di la yedd. waaw ni nu ko xelam di yedde. mooy di nga toog ba mu yàgg. sa xel di wax ak yow. mooy nga nar lëf ci nit sax. nga xam ne loolu baaxul. moo tax mun la sa xel dina la yedd na la sa borom du sa morom. sa xel dina la yedd na la sa borom. kon ni war naa toog yàgg mu déglu boppam laaj am xelam. mu ne ko tey li nga wax ëpp na de. waaw li nga def gënul de. li nga nekk doo ko xool. waa yow lii sàggan nga. waa xanaa ko ku am ngëm dëgg am dal moom moo mën a déglu am xelam. waaw ku am ak dal moo mën a déglu xelam. ndax nit dafa baaxoo daal di juum. ak di fàtte. moo tax ngay dem ba mu yàgg. loolu nag ñëpp la war. tàggat leen xanaa moo tax tàggat leen lan mooy tàggat. xeetu yar la rek. tàggat la ci ay mbir ndax tàggat dëggi baat bi maanaam dañ lay tàggat ci lëf ba nga mokk ci. yu ni mel la. ni ñuy jëlee waaye takk der bi yóbbu ko ca àll ba fu ci mel ni Dakar Bango. di ko fa tàggat. ni ñuy jëlee comme na ko waxee. kay coupé moo xam coupé loxo wala leen di football ñu yóbbu ko di ko. tàggat. dañuy jëlee ndongo yi ber leen ci wet di xool seen xel di leen natt di leen. tàggat. waaye tàggat waaye kon ku ci bëggati nit na nga ko tàggale àdduna. am na lu ko metti yërëm na nit ñi. am na loo xamee ne gënul am na fu mu jëm ak ñoom ndax am na lu mu leen di wax ndax dégg nañu ko moo waral kenn ci ñoom moom it yëkkat ay kàddu ngir dimbale àdduna mu di waxi màggat mi. maa ngi ci sama mujjug dund bëggoon naa dund at yu gën a gudd waaye sama yaram àttanatul dund samay gët tàmbali naa lëndëm ba mënatumaa dox guddi samay tànk dëgëratul samay wagg wàcc na dafa mel ni léegi bu may dox damay sëgg samay gëñ dëgëratul lekk yi ma bëggoon yi ci bari dama koo dëdd xalaatatuma wax ak kenn di ko gëdd ndax fu ma toll maa ngi xalaat kërug dëgg ga guddi gu ma tëddee maa ngi xalaat malaakal mawti fëgg sama bunt rocci sama ruu yóbbu bés penc may xalaat taxawaayu dëgg ga sukuraatul mawti amul sikki sàkk mënuma ko moytu ndax kullu nafsin saa i xatil mawti jéggi siraat fu ma toll di ko xalaat safara fu ma ko gis sama yaram daw ndax dugg safara xaw ma lan mooy saafara si àdduna ak noos mi su démb doon tey du ma topp sama nafsu gi àdduna nax na ma xoolal tey fu ma mujj su démb doon tey dinaa fonk julli guddi yi samay soxna tey lañ gën a doon ay jongama wóor na ma ni dama fiy jógee rek ñu nekk ci seen yeneeni guddi àdduna damaa defe woon ni lu gudd la waaye dafa mel ni bëccëg bee guddi gi àdduna kenn du ko dajal man maa koy dëggal ndax fu ma toll maa ngi xalaat bés bañ may dëjal. àdduna kenn du ko dajal man mii maa koy dëggal ndax fu ma toll maa ngi xalaat bés biñ may dëjal. àdduna wax naa ak ñoom sànq de. waaye waxi màggat mii am na solo ndax mag mii moom li mu yëkkati ko wax mi ngi wax boppam. waaw li ci gën a daw yaram fii nee na samay tànk dëgëratul samay wagg wàcc na
mu dem yàgg mu ne samay gëñ dëgëratul waaye nekk mag metti na waaye. nekk mag metti na moo tax nit ki bu nekkee mag ñu ne moom daal dem na ba yor feebaru mag. fépp di metti. oh kon nag ku nekk ndaw war na waajal ak mag. ak magam. waaw ndax nekk mag metti na. ndax ñi muy waxal ñu nekk ay gone jàkkaarloo mu leen di wax boppam luñ dundagul ndax ñu ngi koy dégg. ñoo ci war a bàyyi xel nag. moo tax mu ne maa ngi sama mujjug dund bëggoon naa dund at yu gën a gudd. waaye sama yaram attanatul dund. oh ku ne ko kaay ma yokkal sax mën a doy na. doy na damaa bëgg a noppalu sonn naa. ndax yaram wi attanatul dund. ay ndeysaan kon mag ñi ndaw ñi waral leen jege. waaw bu baax di leen déglu. ñu dénk leen. ay kàddu. wax leen. ñu jariñu. xamal leen. àddina. tere leen. ñu bàyyi. ñu moytu ngir mën a jariñu. ngir mën a jariñu. waaye ma gis léegi ndaw ñi dañuy daw mag ñi. kon est-ce que du dafa am ay mag yu ñuy daw. daa am ay façon mag ñoo xam ne. yooyu la ñuy daw ku leen jege nu ñuy def. xultu doy na ak di saaga. ak duñ la wax loo xamee ne la gën la. ba ma ciy toll. ma saan dem fecci ma ciy toll. doole ji ma yoroon. asamaan ba mu jegee ñaa ci duut sama baaraam. nangam toll ci def ko bàyyi ko aayul ndax loolu jaadu na. am na ci yooyu daal yu mat a bàyyi xel la. ñoo ta bàyyi xel la. kon boog yàlla nañ nekk mag yoo xam ne mag yu ñu yàlla gërëm la. te képp ku nekk ndaw nga matal sak ndaw ba nekk mag. waaw fii wax nga samay tànk dëgëratul samay wagg wàcc na wagg mooy lan. wagg mooy ay mbagg. mooy ay mbagg. ay mbagg. un épaule des épaules. mu ne samay gëñ dëgëratul. gëñ. mooy bëñ yëpp. dem na ba bëñ yëpp dëgëratul. moom mooy les dents. ndeysaan bu bëggee sàq mi ndawal dootu ko man su bëgg tëye goro day yor ab joosam ne. di ko xoos di ko joos. ndeysaan yéel ma fii. waaye ndeysaan waay yàgg fi neex na waaye màggat metti na. waaw yenn yàgg fi metti na tamit. mu ne lekk yi ma bëggoon yu bari dama koo dëddu. ndeysaan ndax ñàkk mën a yëy. dëddu mooy lan. wan ko ginnaaw. waaye ndeysaan waay mu ne sukuraatul mawti amul sikki sàkka. sikki sàkka mooy lan. amul xel ñaar. amul xel ñaar. ñu demaat ba ci biir fii mu wax fa am wax joo xam ne ju am solo la ndax nee na bi muy jeexal fii àdduna kenn du ko dajal man mii maa koy dëggal ndax fu ma toll maa ngi xalaat bés bu may dëjal kon dafa mel ni moom yëg ni li ko desee bareetul yàlla nag moo yor ak ru waaye nit ki dafa mel ni war naa waajal boppam laata dee di ko bett. moo taxoon man sama maam dafa ma wax ku dund lu bari. dese lu tuuti. loolu moom sikk newu ci. yàlla nag moo xam waxtu bi muy soxla jaamam di ko yóbbu. waaye li wér te wóor ku dund lu bari dese lu tuuti. dafa mel ni daal ñu jël génn buum rek def ko ci benn pax ngay ñoddi rek. di takk di fas di dagg di sànni. defoo ko ci lam fule benn bis ngay xëcc rek mu mel ni. jeex na jeex tàkk xanaa moo tax gan gi moom bàyyi ko fa mu jógee daal di fas yéene ñëw Ndakaaru la ñëwal fan kon boog gan gi. na nga fonk gan ba bu la diggee seet si nga di ko waajal gan moomeelu yàlla la ku ko teral am nga ndam. bale raxas fomp sa kër di ko dalal. bu yegsee jàmm santeel ak moom di ko sargal gan moomeelu yàlla la ku ko teral am nga ndam. teg ko ca kaw di ko nabbu nabbee def ko buur ak loo noppi ubbil sa dënn di ko waxtaanal. gan moomeelu yàlla la ku ko teral am nga ndam nay lekk ba suur bul yéem yàpp wata boor naan ya limonade yu saf suukar yépp jox ko bul nay si sa gan moomeelu yàlla la ku ko teral am nga ndam tàggoo ma lay xalaat gisa yombul anday saan gan su lay bëgg a miin lay ñibbee. ay ndeysaan gan su lay bëgg a miin ngay lay ñibbee waaw loolu fa mel ni léeg-léeg nit am as coro ñu nekk ca ba mu yàgg mu neex mu xëy benn bis rek ñun mu ana diw ñu ne ko ñibbi na loolu metti na de. waaw gan fañ koy bëgg a miine lay ñibbi. waaw li ma jaaxal waa Ndakaaru laa mën a wax ñoom mën nañoo gana yi de waaye dafa mel ni teel nañ gan de. waaw loo gis rek du ñëpp nag. boo demee sa dëkku maam. ñu wàcce lal ya di la defal ndekki lu neex ñu wër la sukkal la ndeysaan laaj la waa Ndakaaru daal di ñëw teral la ndeysaan boole ñëw wër la booy dem ñu xotoor gerte ga bojju dugub ja jël li nga xam moo di ñebbe ja jël bisaab bu xonq bu weex boole ndeysaan jël ganaar yañ yaakaaroon
xef ko xotor nga yóbbaale ñoom kenn du ñoom de noo ko waxee noonu rek sax lay demee maa ngi leen di nuyu ñoom ñëpp ndeysaan sama ñoom maam samay nijaay yu fa nekk yëpp ndeysaan boo fa demee ni ñu ko waxee nii noonu lañ lay def dañuy wàcc seen i lal jël seen i teraanga yëpp jox la waaye fii dugub bi yëpp jox la nga andiwaale bu fekkee sa nijaay ñëw na fii ñu booy laak moom néeg nga ne sama nijaay day xaran day galan lan bi gan gi dafa bari lu muy lijjanti waaw ki dafa war a gaaw ñibbi waaw Ndakaar moom dañoo war a jéem a xajoo nit ñi. waaw dañoo war a xajoo naan ki tibbam yu rëy dankam yu rëy yii kenn xamul nu mel nii xam déet waaye gan tam du yeewi béy. waaw gan du yeewi béy. lay dëkk ba du fii. déedéet dafa mel ni tam Ndakaar léegi gan ñëw fi soppeeku lu waral lool. muy ñëw moom ci boppam mu soppeeku. léegi lañ ñëw fii nekk ay roy dàq ñëw daal di summeeku sol leneen nekk ci leneen fu nit ñi demul nga nekk fa ndax loolu gën na. waaw loolu gënul boo ñëwee gane si ay nit. fa ñu yem nga war a yem. loolu sax mooy rafetal ak nekkin. waaw ñi nga gane si ñooñu ñooñu nga war a xool. fa ñu yem nga yem fa la ñuy def nga def. gan gi ci kër gi daa war a am njëriñ. soo bëggee ceebu jën bu neex bu saf-sap bu ndaw si duggee ci waaj war nga ko mën a teel doomam. waaw. waaw loolu buy dëbb war ngaa mën a. daa di tànn ceeb. waaw tànn ceeb. am ci loo ko dimbale. bu jàppee fee nga jàpp fee kon boog gan. waaw sargal mooy lan. sargal mooy di ko sargal di ko laaj bokk yi di ko laaj dëkkandoo yi mu bàyyi ña mu bàyyi ginnaaw njaboot gi mooy di ko sargal di jàmm santeeg moom. nabbu nabbee nga mel ni ku ko gëmeewul daal. ba mu yëg ko ci xolam. ba moom mu yaakaar ne da nga koo yéem mooy lan. yéem mooy naw daal. waaw yéem. wata boor. wata boor mooy yàpp wu bees. waaw yàpp moom am na solo de. waaw mu ñu ren tër sab gàtt. fees ko def ci lu mel ni ñuy wax dibi. wala def ci sab sup. wala ceeb bu weex. waaw daa mel ni wata boor moom am na solo. bu fanaanee nuñ koy woowee. yàpp bu sik. mu sëg. waaw sëg. moo tax ñaan yàpp wata boor moytu leen ko. te daa bari déet bàyyi leen ba mu sëg. waaye boo ci yàppee lekkee lu yem xanaa nag bañ a gaañ sa bopp. doom yéen loo gis rek lu yem sax moo ci gën. kon boog gan gi bu ñëwatee teral ko teeru ko xam ne yéen a bokk ndax saa fa demee mu defal lu baax kon boog dañuy yaatal gan yi waaye gan gi moom it warul bëgg xaalis ba dugg leen xaalis. cëy xaalis teggi na tuumay bépp xas boo ci amee jamono ji ak jañu jëm bunt boo fëgg ñu ne la yegsil ndax xaalis dinañu wàccee ki jàngi woon noppiloo ki xam seedeloo ki yëgul ndax xaalis dina tax nit topp ku mu gëmul dem fu mu bëggul seede lu mu yëgul ndax xaalis dina tax nit di jaamu saytaane ñu def ko nib sëriif mu leen di yenu loolu léppam lu diis ñuy dëggal tanaan mooy teggi suñuy tiis nit mooy jaamu saytaane ndax xaalis dina tax góor takk ku mu nobul jigéen sa yëg ak ku mu bëggul mu nekk ca di dëngal mu xam ko te di ko muñ ndax xaalis dina tax wayjur topp doom ju topp nafsoom di jëf lu ko soob luñ ne mu ne du moom lu ko yitteel mooy na woom ndax xaalis. ay waay yi def lu ko soob lu ñu ne mu ne du moom li ko yitteel mooy na woom ndax xaalis. ay waay xaalis waay damay dem ci baat olof yi tuuma mooy lan. tuuma dafa bokkul ak waxal nit ku lu amul waxal nit ku lu dul dëgg damay bañ a wax baat bi. tuuma mooy diw de yaakaar naa ne naan katab sàngara la masalan. loolu tuuma la. waaye ku yor biteelu sàngara moom moo tuumaal boppam. moo tuumaal boppam. kuy nëbbatu naan boo jàngee. feeñ. dëngal. dëngal mooy wàccee ko yoon dëngal. parce que ba néew na bul dëngal gaal bul wengal gaal bul dëngal gaal. mooy dëngal ko. dëngal ko waaw sóob. tey jii boo jëloon dugub di ko dëbb boo ko sottee ca gën nga da nga ko sóob. wala gaal gi. soobu jëm géej. yitte mooy nga am yitte. farlu mooy yitte farlu ci mbir mi nga nekk. xaalis bañ koo jaamu bu yàggee mu not la mën na laa faatloo nit mën na laa wedduloo sa bopp mën naa rëkki sa ngëm ndax nee nga na tax jigéen takk soxna sumu nobul na tax nit topp koo xamee ne gënu ko na tax nit def loo xamee ne la ko cay dal yaakaar na bu démb noonu tey du ko def kon boog xaalis nit moo ko sàkk waaye dafa mel ni moom moo not nit. waaw du ñëpp nag. xaalis moom na nga ko moom rek waaye bu la moomee maara day taali la. waaye ñàkk ko baaxul de. ñàkk xaalis baaxul. ñëpp dañ see war a muslu. waaye am ko warul tax rawatina ci jamono ji. waaye am ko warul tax nga bew. déedéet wala nga xeeb kenn. kon boog xaalis nañ xam ne mën na laa defaral waaye mën na laa yàqalal li ñu cëraloo jeex na tàkk looy tàggoo mbokk yi. waaw comme ni ñu ubbee woon rek la ñuy tàggoowee di ñaan Sénégal yàlla na fi jàmm yàgg rek
képp kuy sénégalais foo mënta nekk rek sunu borom defal la jàmm segam jàmm gën jamaa rek te ku yàlla defal jàmm nga am jàmm yàlla na nu yàlla defal jàmm yàlla na yàlla barkeel suñuy mbir ba lu ñu yorati mu toll ni jamaa ñu ngi nuyu ñëpp di nuyu waa Parcelles Assainies Cité Fadia fa ma dëkk di nuyu waa Saloum di nuyu waa Sénégal gépp di nuyu képp kuy seetaan Malikia TV di gërëm suñu réalisateurs yi di leen sant di la gërëm yow bu baax a baax di la sant. jërëjëf di la wax jërëjëf. ah kuy xalam di ca jaayu sañse bi rafet na de. jërëjëf. kon boog mu nekkoon seen jotaay taaf te ñu daraloon ki nga xam moo di Ibrahima Seck ñu dellu sant ñi ñu àndaloon ñu nekk ci wàllu caméra yi ak ñi xam ñoo yool wàllu di ko segg ba mu baax mu di montage bi ak réalisation bi ak képp koo xam jàpp nga ci lii nga xam ne moom waral seen jotaay ba mu jag kon boog ñu dellu di sant kilifa yi ndax ñoo amal lii dellu nag di mu seetaan bu baax di sant suñu borom mu sàng ñu malaanam sutura defal ñu xéewal may ñu li gën ci ñun te xañ ñu lu bon ci ñun te may ñu barke ak li nga xam moo di taranga fekkee ko tal ko am ko muurloo ko kon boog doonaa kon mën kon amaa kon yoraa kon nekkaa kon buur laaw lu ñu juum yàlla jéggal ñu ko te ngeen jéggal ñu ko te ñu joxe beneen daje ñu daje ci waat ak yéen kon boog jàmm ak jàmm ba beneen yoon jërë ngeen jëf